M28 News. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi ñoo ngi leen di ndokkeel ci àjjuma ji di leen balu xaq di leen baal di fàttalanteeg yéen ak dénkanteeg yéen aw yiw ngir suñu ko jëfee yàlla man ñu cee defal aw yiw. bokk yi sunuy waxtu li ñu koy sànk walla li ñu koy def lu mat a seet la. kenn ku nekk ci ñun yaa ngi sas sa bopp ay yëf yoo xam ne danga koy toggoo ci bis bi walla ci ayu bis gi walla ci weer wi walla ci at mi muy yoo xam ne léeg-léeg mën naa am njariñ sax waaye lu mel ne bis bu set nga ne danaa seetaan journal télévisé, danaa seetaan téléfilm sàngam, danaa seetaan match sàngam ci télé bi, danaa xool YouTube, am na groupe WhatsApp yu ma bokk yoo xam ne danaa koy déglu di ci dugal ay vocal di wax di dugal ay message. léeg-léeg sax nag mu jëm ci diine muy lu baax waaye léeg-léeg ci mbiri àdduna ak mbiri neen rek lay jëm. kon kenn ku nekk ci ñun di toggoo ay yëf yoo xam ne saa su nekk léeg-léeg ci sport la jëm nga ne ay bis gi danaa ci dem sport ñaari yoon dox nangami kilomètre lu demee noonu léeg-léeg lu baax lay doon ndax sport lu baax ci wér-gu-yaram la ak yu demee noonu. kon kenn ku nekk yaa ngi toggoo ak di sas sa bopp loo war di def ndax kon sas yooyu ñuy sas suñ bopp duñ ci boole nag di sas suñ bopp su weesoo li ñu suñ borom gàll ci sunu loos muy sunuy farata: julli, woor, joxe azaka, dem màgg ci ku ko man. su weesoo yooyu nga xam ne sunu borom moo ko farataal ci ñun, ndax itam nag du ñu sasoo itam yeneen yoo xam ne day jëm ci jaamu yàlla di yokk sunu tuyaaba. lu mel ne ki sasoo ne bis bu set daal danaa fexe ba am waxtu woo xam ne damay fay sama téléphone, du ma seetaan télé, du ma seetaan YouTube, du ma def dara lu dul toog jàng alxuraan, tudd yàlla, zikkar, jàng xasaayit ak yu demee noonu. loolu mën naa nuru sas wu diis waaye suñ seetee ci li ñuy sas suñ bopp ci yeneen yi loolu lu war a mën a jàppali la war a mën a doon ci ñun, lu war a mën a jàppali ci ñun la war a doon. ndax léeg-léeg duñ sas suñ bopp ne saa yu ma seetloo daal ne def naa ab safaan danaa saraxate yàlla tax. saa yu ma seetloo rek ne jëw naa walla wax naa lu dul dëgg walla tooñ naa walla wax naa nit kàddu gu ñagas, merloo naa nit, xuloo naa nit, saa yu ma seetloo ne def naa ko rek danaa jël ci sama alal ma sàkk sarax ngir yàlla jéggal ma bàkkaar boobu. sasoo lu mel noonu. ndax itam du ñu xool ci suñuy waxtu léeg-léeg ñuy sasoo ne danaa fexe daal ayu bis gu ne rek ma dem seeti ku feebar te yàlla tax, mbokkum jullit mu feebar, mbokk mu feebar te yàlla tax, walla sax seeti ko rek ngir dox ak mbokk. sasoo loolu nga xam ne ay bis gu ne dangay toggoo ne ay bis gu ne su dee benn yoon la sax danaa fexe ba seeti mbokkum jullit te yàlla tax, walla boobu nga ne bis bu set daal dinaa woo am mbokk ngir dox ak mbokk. ndax xay na jamono xat na léegi ba dox ak mbokk ci tànk jafe na, lu war la nag
waaye léeg-léeg woote téléphone rek mën na ko wecc ndax du ñu sasoon ne léeg-léeg bis bu set daal danaa fexe ba ma woo menn mbokk saafoonteeg moom nuyu ko jàmm santeeg moom jublu ci jaamu yàlla jublu ci doxu mbokk ndax du ma sasoo bis bu set walla su dee benn yoon ci weer wi sax ma sasoo ne xasaayit sàngam daal xasida sàngam danaa ko jàng bis bu set rek su dee fukki minute ak juróom la may jëlal it waaye lu xasida gi gàtt-gàtt wala lu mu mën a toll danaa sasoo ni xasida sàngam moom sasoo naa bis bu set ñu bari nag ñu ngi koy def alhamdulillah waaye loolu lépp day jëm rek ci li anglophone yi di wax jullit yi nga xam ne ay anglophone lañ islamic challenge lañ koy tudde ñoom maanaam toggoo sa bopp wala sas sa bopp loo xam ne ci mbiri diine lay jëm loo xam ne su weesoo say farata danga koy sas sa bopp di ko def te yàlla tax loolu mbokk yi suñ ko dee def su yàggee li Cheikh Abdoul Ahad Mbacké doon wax naan jëfi saalihaat yi dafa bari ba mel ni aw sayu matt kenn mënuta jékki-jékki yanu ko ndax dafa diis xëy na ñi ko yàlla jagleel rek ñoo mën a ñëw ni cas say woowu yanu ko mu woyof tooy ci ñoom wala boog ñu man koo yóbbu fañ ko war a yóbbu waaye ñun ñi nga xam ne lott nañ néew nañ kàttan ci def loolu nañ jël aw say aw matt ca biir say wa suñ ci jëlee matt mu mel ni kon jëfi saalihaat jëf ju baax matt woowu ñu fonk ko toppatoo ko saxoog moom ndax sax gi lu ci am solo la mooy toggoo loo xam ne danga ciy sax li ma waxoon ni bis sàngam bis bu ne danaa def nàngam wala semaine bu ne danaa def nàngam wala weer bu ne danaa def nàngam loolu nga saxal ko loolu ci misaal mooy matt boobu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu anhu doon misaal mel ne jëfi saalihaat yoo xam ne danga ko jël saxoog moom fonk ko di ko toppatoo su yàggee matt ya des ca say wa danañ nekkat nañ yónni ci suñ moroom yi kenn ku dem seeti matt gi fi jóge woon ba xam ci lu mu nekk su matt geneen ñëwee nga téye ko su geneen ñëwee nga téye ko su yàggee say wépp ay ñëwandoo ngir seet si seen moroom yi ñëwoon ci yow su ko defee su yàggee kon da nga mën a jot ca say wa lépp te dana woyof tooy ci yow jëfi ju baax jëfi saalihaat noonu lañ koy misaale kon bokk yi suñuy waxtu naam jamono laaj na ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi jamono laaj la ñuy seetaan télé jamono laaj la ñuy def sport wala ñu def leneen nga xam ne ñoo koy toggoo ci suñ coobare waaye nag nañuy toggoo jëfi saalihaat yi benn par benn su yàggee suñu borom dajale jëfi saalihaat yu baree bari ci suñu loxo ñu man ko te su boobaa moo ñuy jëmbatal yiwu àdduna ak yiwu alaxira asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar yaghfirullahu li wa lakum wa li jami'il muslimin. M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi.